Bismillah. ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyi ko ci Al-Mouridiyyah Pro di ngeen di bës fii ñu bind s'abonner بفيك يا الله muy góor muy jigéen nag bu lettoo war naa bës kon lett ya ba ndox ma jàll ba ca biir góor nag balaa saña lett kawaram da koy lett mu bañ a nuroonteeg ni jigéen di lettoo ndax kenn ci ñoom ñaar sañuta nirulu moroom ma te itam bu dee ci yoonu Maalik moom dañoo andi lool ak jafeel ci wàlluk létt ndax dañuy wax ne su fekkee dafa létt rekk kawaru kese ga boolewu ca geneen wëñ boolewu ca geneen kawar kon bu fekkee dëgërut nga xam ne ndox mën na caa dugg du aajowoo mu di ko firi bu dee sangu farata waaye nag bu dëgëree itam këng ba ndox mënu caa dugg faaw rek bu ko sangu farata waree mu war koo firi ba ndox ma dugg ca biir bu ca xasee léttaale lu mat ñetti kawar nag ba ñetti wëñ yu ca bokkul nag moom dañuy wax ne faaw rek bu dee sangu farata ak bu dee jàpp ñoo ci yam daa war a firi létt ya loolu nag lu xaw a diis la ñu amaluñ ci genn woyof góor moom say boo rekk muy moytoo léttu ndax nee nañu borom daaru daana def ku xaw a sëq rek mu digle ñu daldi koy wat ndax ne koo seen kawaram mel noonu rek janaa baa nga ca maanaam ba muy sangu farata am na ca fu ndox ma war na àgg te àggu fa kon góor moom nay moytu lettu saa yu nekk jigéen nag bu dee ku bëgg a sàmm diineem la ci gën mooy su mënta ñàkk lettu mu lett kawaru kese bañ caa boole genn wëñ bañ caa boole geneen kawar te it mu bañ a dëgër nga xam ne bu dee sangu farata ndox ma dana dugg ba ca biir ba ca deru yaram wa Bismillah. ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyi ko ci Al-Mouridiyyah Pro di ngeen di bës fii ñu bind s'abonner بفيك يا الله